kii xam nga ko. la ilaha illallah wallahi xam naa ko. tànkam la njëkk a rëdd jumaa ji ñu daal di ba sëñ bi rëdd tànkam ñu daal tàmbali gas bi nag léegi xam gas moom da xaw a yàgg léeg-léeg at ma sëñ bi rëdd tànkam daal ma ca topp rek mooy 1336 bañ demee ba ca jumaa de Saniya ba am ca ñaar fan ak juróom-ñaar waaw boobu la sëñ bi nag tàmbali tabaxuk jëmmi jumaa ji bis boobu sax bis altine la tombeeloon boobu itam ci yor la sëñ bi ñëw nag def lii mu lay bëgg a wax. nee na sëriñ bi daa wàcc ca pax ma ñu gasal xubba ba fekk sëñ Muxtaar Binta Lo mu ngi ci wetam yore ndab li nga xam ne moo def ciment bi sëñ bi ci loxoom moo jël turéel ba tibb ca ciment ba daal di wax bismillahi teg loolee mu tibboon ca suuf mooy fa mu ko war a teg daal di jël aw doj teg ko ca kaw loolee mu njëkk a teg ci suuf ci ciment dafa jël doj wa teg ca kaw daal di jël pikk ba wax bismillahi daal di dóor ca kaw doj woowee sëñ bi daal jàng nag laay bi wax ne wa id yarfau ibrahima alqawaida min albayti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim sëñ bi dafa daal topp ca wet ga tuuti rek julli ñaari rakka ñaan alhamdulillah. léegi dañoo delluwaat ba ci fi ko soxna Xadi gisee woon mais ki ko fa dugal moom sax du ab sénégalais day def affaire art ay photo yu bëri la jëli di ko recherché di ko dugal ci affaire sitam bi nee na photo bi ñi ko yor ñi ko jënd yor ko moom ko mu ngi tudd Alan Roberts ak jabar ji Poli te ñoo ngi ko jëlee ci benn auction soo ko déggee mooy foo xam ne dañ fay dem di jaay ay mbir maanaam bu ñu koy jaay ku ëppale lu mu ci fay ci xaalis rek yow lañ koy jox maanaam mu ne photo bu wóor la quoi bu dëggu mu ne ndax bii mooy ñaareelu photo bu nga xam ne moom la ku tedd ki accepté daal maanaam mooy ñaareelu photo bu gën a siiw mu ne si auctionu Belgique benn auctionu Belgique la mujjee woon foofu la ko alan boobu noonu ak jabar ji jëndee neen da ko dugal nag ngir fexe ñu mu dellusiwaatee ba Touba waaw nee na soo demee ci benn website bu tudd Delcamp foofu la ko auction boobu la ko gars yi jëndee la ko ñaar ñoom jëndee lu yéeme parce que moom du sénégalais mais xam na Serigne Touba xam na histoire Serigne Touba mu ngi naan kooku mooy the founder of the Mouridiya Sufi order maanaam kooku Serigne Touba mi nga xam ne moo nekk ci photo bi moom moo taxawal yoonu murid bi nga xam ne yoonu suufi la dëgg fa yàlla kéemaan la daal kéemaan la